ayca mbokk yi xarit yi di amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation ñoo ngi leen di nuyu waaye du nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñu bàyyi xel waaye du nuyu ñi nga xamante ne ñoom la ci ab féete ginnaaw di la ñaanal li nga xamante ne mooy liberté également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di la ñaanal gudd fan ak wér ak wérle également tamit di ñaanal réew mi jàmm waaye tey nag maa ngi toog ak champion toog ak ndaanaan toog ak kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb muy Narou Sogas le grand champion ñu gisoon mu amoon combat si digganteem ak Liss Ndiago waaye combat ba dafa mujjee yàqu mbokk yi moom laa toogal dama koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu wéy li nga xamante ni mooy waxtaan bi Narou le grand champion maa ngi lay ziar. oui baal auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñu sant yàlla bu baax a baax julli ci yonent bi gërëm suñuy waajur di leen ñaanal yàlla fa ñu nekk yal na leen yërmande yàlla fekk foofu yal na leen yàlla jégal te yërëm leen te xaran àjjana firdawsi ñoom ak ñeen fa fekk ak ñeneen fa fekk ñëpp yal na leen yàlla boole jégal yërëm leen di jaale waa Ndar waa goxu Mbaaj surtout suñu papa ju baax boobu di Baye Meng ñu ngi koy ñaanal yàlla moom it yàlla jégal ko yërëm ko te xare ko àjjana firdawsi góor gu baax waaye yal na ko yàlla jégal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu bu baax a baax di nuyu waa Gàddaay yëpp di nuyu waa Pikine nuyu waa Ndar waalo bi tout ça ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax waa Fouta yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. ayca nuyoo bi am na solo laataa ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy làmb dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy coowal réew mi actuellement nan nga gisee réew mi. waaw instant bi nii moom réew mi sincèrement parler ku ne stable na ku nekk rek yaakaar naa ni da ngay wax li nga xamante ni mooy li la neex mais ku gis réew mi ni mu mel nii nga xam ne réew mi stable parce que. ak situation yu am nii doy na waar trop quoi ku ne xam na ni li may wax chaque jour rek gis nga dëgg fu mu amul jàmm mënu faa am dëgg moo lal lépp mooy njëkk mooy mujj te dëgg moom la yàlla defaree àddunaam pour mu defaru maanaam pour bu àdduna defaru yàlla dëgg la wàcce pour àdduna defaru kon dañuy war di dox ci dëgg surtout ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo jàng lan mooy dëgg ñi ni ñoom ñoo jàng lan mooy dëgg chaque jour rek ñooñu dañoo war a doxal dëgg moo damay wax chaque jour bis day ñëw de te ku nekk sa loxo ndeyjoor di nga ko laloo. ah kii laa fët. ah waaw mais kan mooy fët bi benn fautif rek moo am moom mooy ñàkk wax dëgg ki waxul dëgg rek moom mooy fautif bi. wala ñi waxul dëgg ñoom ñooy fautif bi parce que tey ji ñun dañoo jël suñu bopp maanaam yàlla dañoo jël wàcc ñu ci àdduna ku nekk mu am lu mu la def bëgg doon président de la république te yàlla namul ci yow président de la république àdduna du neex mukk ba nga doon ko kon bu ko yàlla namee ci yow ba def ko ci yow da nga war a doon yërmande jaam ñi da nga war a doon yërmande sa peuple loolu nga war a doon mais waroo nekk ay ci sa peuple parce que ñaata dit a nekk Sénégal nee nañ 17000 habitants la 17 millions yàlla tànn la ci dàqoo jàng du ci benn côté boo dàqi lépp ñëpp mais yàlla la tànn def la ko. am na mais bu la yàlla tànnee def la ko mais après yow rendre la monnaie à César lañ koy wax xama je ne sais pas delloo loolu. taxawaayu kilifa diine. waaw mais ñan si. kilifa diine yi. fan ñi nekk fan. ñi nekk ci comme ñoo xam ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu wasila ak yooyu noonu. non man moom vraiment boo bëggee dégg-dégg. yal na ko yàlla yërëm imaam Alioune Badara Ndaw yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal yal na ko yàlla xare àjjanay firdawsi loolooy kilifa diine loolu mooy kilifa diine ñooñu am na fi des na fi ay tuuti dama koy gis
mais ñooñu ñooy kilifa diine. parce que dañoo gis am ñu def ay sorties ay influenceurs taxaw ne réew mi gisatuñu ay mag di génn di addu ci ay mbir yoo xamante ni mooy yàqu-yàqu yi nga xamante ni moo nekk ci réew mi. waaw mais loolu du fi jeex du fi xaaj defuñu ci dara nee naa la imam Alioune Badara Ndaw kooku laa gëmoon ni man kooku laa gëmoon ni kilifa diine pire la suñu maam Abdoul Aziz waxam ja du dañ ba tey may wax ak yow nii fu Sénégal jaaxle moom lay teg ay waxam lay teg xanaa moom rek moo nekkoon kilifa diine Sénégal ah te ba tey waxam kese la ñuy teg bàyyi fi ay doom bàyyi fi ay sët bàyyi fi ay leneen ak leneen te waxam rek la ñuy déglu ba tey pour dëkk bi xaw a apaisé wu tuuti nga digg kàddu dëgg. am na fi ay benn yoo xamante ni sincèrement parler li leen war ci seen peuple ñu ngi koy def mais maanaam ay nit ñu làqu tey ñu ñenn ñi ñu ngi ci sonn xam naa ci ñaari imam suñu baay imam Rafaay macha allah imam Mor Mbay macha allah xam nga mais tamit. dafa am foo xamante ni fa la ko nit ñi gën a yaakaare fa ko nit ñi gën a yaakaare nañ bàyyi xel seen population bu baax a baax a baax a baax. ndax waaye jeunesse bi nañuy demee nii ci seen conscience ndax nii lañu war a demee génn di manifester wu di taal ay pneu di dal ci kaw ay place u jàmbur di taal ay bus ak yooyu noonu ndax di nga d'accord ci mbir moom nga xamante ni moom la ñuy demee. non man du ma d'accord ci ay yàq yëfi jàmbur yàq sa yëf du ma ko d'accord yàq sa yëf du ma ko d'accord. mais xam nga parfois nit maanaam dina la pousse ci miir ba nga def loo warta def mais tey jii bu fekkoon dañuy bàyyi gars yi bu fekkee dañu bëgg manifester wu wane seen bopp ñu bàyyi leen ñu dox carrément def li ñu bëgg def yii du am dañu waxante dëgg amul benn manifestation bu pacifique bu ñu gars yi bàyyi te pacifiqueul amul mais bu fekkee da nga leen bëgg tere seen moomeel mais defal nànk mu wax la am. bi àdduna dee àdduna ba tey dafa am ay jaam am ay gor bi àdduna dee àdduna ba tey dafa am ay bañkat am ñoo xamante ne nii àdduna du neex mu ko bañ parce que si seen deret la nekk seen sang la nekk am na ñoo xam ba ñuy dee ay jaam ay nit ñu goree di rek la ñuy doon am na ñoo xamante ne nii yàq rek la ñuy def ba ñuy dee am na ñoo xamante ni ci ngor la ñuy deewee dëgg rek la ñuy deewee même boo leen doon rey ci dëgg la ñuy deewee. gis nga démb ki nga xamante ni mooy Fils de Balla def na sortie dal ci kaw ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 te ñoom ñaar ñu doon ànd la Fils de Balla def ban jàngat nga ci def ndax Balla Gaye waroon naa mën a teew foofu wala. waaw xam nga bu fekkee ni Balla Gaye mi ngi Sénégal waroon na ko mën a teewal quoi. bu fekkee nekkul Sénégal waroon na ko mën a woo téléphone gis nga nit kenn du ko xeebal bisam surtout nit koo xamante ni foo geesoo gis ko sa ginnaaw gis nga dafa am ñoo xamante ne ni parfois da nga leen di yërëm xam nga la moo tax nga leen di yërëm ñi leen jege duñ leen wax dëgg. dégg naa interview frère Lirou Diane maa ngi koy nuyoo au passage dégg naa interview mais bu doon maay moom du ma def interview. Lirou waaw wala loon def interview parce que da ngay def interview ba pare mu leer na yow li ngay wax nii du loolu moom moo war a nekk ku ko defoon moom mu metti ko Fils de Balla nit la war naa mën a am lu ko metti xam nga li ma doyee sa mu manifester li ko metti tolluwaayam ci Balla Gaye di ko wax rek ni ko bu ëllëgee bu ko loolu dalatee bu balaa muy dem ci média na ko wax ndeyu mbil gi ba pare parce que média day dox quoi te tamit ñun ñëpp ay doomu aadama lañ tey jii mën nañ am problème bu subaa ñu àndaat te bu dee ci média la des du dañ du dañ continuité lay doon. xam nga yàgg na sonal sonn ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye
ay nit dañ doon génn di def ay sorties di dal ci kaw Balla Gaye moom muy génn di feelu. yow seetaan nga loolu ba taay man seetaan naa ko ba taay vraiment am na problème yu bëri yoo xamante ni am na fi mu ñëw di défendre sa waay bu ko défendre ci côté bi nekk xam nga mais kuy wàlliyaan ku nekk daal sa dëgg daal tëggut bu sa dëgg tëggee jarul ngay wàlliyaan jarul ngay dem fenn mbër yu mag yi ñi naan mbër yu mag VIP yi comme ñoom ñooy VIP yi xam nga li leen war seen digganteeg seen i poulain sax laay wax nañ koy def xam nga bi ñoom soq bi ñuy gën a nekk booy ay ñoom jetleeg booy yi sama booy fee Sall waa xam sa cosaan maa ngi leen nuyu passage dama toog ak ñoom suñu saa ñu entraîné ba pare mooy waxtaan ak ñoom quoi naan leen bu ngeen bëggee jàpp seen nit dëgg seen nit bu ngeen ko bëggee jàpp leen ñii nekk ci salle bi ba pare su waay da ngay ñaq may ñaq sa deret di génn sama deret di génn ma lay jàppale ci contact nga may jàppale ci contact may looloo tax man tey jii képp ku may bëgg ma ci ku may may ci loolu nga may mayee xam nga li ma lay sa parce que làmb bu dee fukk lañ kenn la ñuy gunge yow mi yàlla def ci kaw bul yaakaar ni mukk ñooñu da nga leen a gën wala affaire yooyu jàppal ni li nekk ci yow ñoom ñoo ko def ci yow ñooñu nga war a gën a mën a yëg sax que ki nga xamante ni moom moo lay may parce que ki nga xamante ni moo lay may ci làmb tax mu lay may làmb moo tax mu lay may bu dee làmb moo tax mu lay may bëre ba ngay bëre moo tax mu lay may bu dee kattan bi nekk ci yow moo tax bu dee doole bi nekk ci yow bu dee caaj bi nekk ci yow mais sa moromu mbër bi nekk ci écrit bi moo ko def ci yow kooku dafa am benn cër boo xamante ni dafa la nu war seen diggante yéen dafa am benn affaire boo xamante ne nii moo war a dox seen diggante balaa ngay may kenn kooku ci war a jiitu balaa ngay demal kenn kooku moo ci war a jiitu man loolu laa gëm. dem nañ bay dégg ne bu muy préparé combat moom Gris Bordeaux moom Balla Gaye 2 am na ay nit yoo xamante ne da doon nekk ak ñoom dañ koo daw moom fils de Balla mooy wax ni moom moo fa nekkoon doon ko jàppale ci ay contact doon ko wéetali doon fanaan buntu këram ak yooyu noonu yooyu yëpp dégg nañ ko. waaw xam nga ñun yooyu yëpp gis nañ ko am na yoo xamante ni jarul woon sax kii ak affaire yooyu noonu parce que ñun gis nañu yooyu yëpp xam nga li ma lay sa booy bi li mu waroon def moom ci digganteem ak moom def na ko peut-être mën na am kii moo deful li mu war a def ci moom ci digg fu mu yegg rek ñooñu participer nañ ci xam nga maa ngi dégg mu naan musul taxaw sama buntu kër musuma seet si xamul sama buntu kër ni mu mel. xamu ko woon. ah. man loolu ñu bëri yegguñu ko woon. mais loolu dafa vraiment dafa sax ruslu. sax ruslu dafa ruslu trop sax. Balla Gaye ni mu toll war na mën a dem kër fils de Balla di laajte fan la fils Balla dëkk non du yoon sincèrement parler ñu bàyyiwaat suñu xel xam ne àdduna du dara. ñu lu ko gën a métti ci mbir mi mooy Boy Niang dafa xewle woo Balla Gaye répondre dem teewal ko moom mu woo Balla Gaye gisul Balla Gaye nee loolu ko gën a métti ci mbir mi ne Balla Gaye sàmb alaar foofu yëpp du ma fa yegg en tout cas li ma la mën a wax moom mooy aaxiru zaman lañ nekk maanaam borom alal yi ñooy defarante ñi nga xamante ni yaakaar nañ ne ñoom ñoo tolloo ñoom ñooy demalante ñooy dikkalante ñooy jaayalante ñooy jëndalante ñooy mayante ñooy defante lépp mu ne ko nag bi nga gis moom mooy jigéen ñi dina dem ba nga xamante ne nii la ñuy jaaye ji seen bopp dañuy dem di jaay seen bopp la ñuy jaaye seen bopp moom la ñuy jël di ko lekkaat di defar seen yaram ci dañuy dem jënd ci ay yére yu rafet jënd ci ay perruque kii ay greffage yu cher xam nga defaruwaat ba nekkaat te fekk dañoo jaayoon seen bopp mun ko gëléem bi nga gis muy dox mooy àdduna maanaam da nga koy topp yaakaar ni du jeex nga xëy un bon jour dootoo ko gis kon foofu laa koy delloo damaa jàpp ni aaxiru zaman lañ nekk yi fii romb ni yëpp aaxiru zaman lañ nekk rek parce que loolu ngay dund tey da ngay nekk ak nit mu jege la war a def ci yow mais du ko def day seeti ki nga xamante ni moom la tollool ñoom ñooy demalante ñooy dikkalante ñooy defante lépp ñooy ndawtalante parce que xam tey jii millionnaire bi bu demee ci dëju millionnaire bi jënd fa ñaari nag xam na ni kii dana ñëw bu amee dëj kii dana ñëw jënd ñaari nag. lépp loolu lay demee ñoom ñooy defalante lépp. léegi xoolal fii kenn bëggatul ku la jiite ku nekk da ngay bëgg nekk njiit da ngay bëgg nekk patron bi da ngay bëgg nekk ci kaw dañuy bokk benn liggéey may xool nu ma la gore say tànk pour ñëw taxaw te leer na ma ne sax yow yaa ma dàq liggéey bi. mais ñu si bëri dañuy àddu ci benn mbir à chaque fois loolu la ñuy wax naan mbër mënulul
ab xaritam dara wala ki muy àndal mbër dafay wor yooyu boo koy dégg lan la lay def. waaw xam nga moom mooy li ma doon wax léegi nii gis nga tey ji maanaam mbër yi dañoo am défi bu ñu war a relever yaa bon taxut ak kenn bon ñun ñëpp ñoo jam dañuy def ay erreur yu mag et humain dañuy juum parfois nga yaakaar ni yow sax yow xam nga tollu nga fenn fi fekk tolloo fenn da ngay juum nit nga ngay def loo war sa def xam nga li ma lay ese mais mbër góor la war a nekk mbër royukaay la war a nekk xam nga lu tax mu war a nekk royukaay da ngaa débuté ci budul dara ay nit taxaw di la jàppale mu am ay nit ñi sacrifié wu ci yow am ay nit ñu jël seen lépp joxe ko ndax yow mais ñooñu noonu lu mu gàtt gàtt war na am loo leen delloo quoi.